naa leer na gaaw. Boy fils dama dëkki xar bi. bu laal sama xar bi de. yéen a ngi nii taxaw seen buntu kër yi di ma xool wax naa leen kaay leen ñoo ngi sàcc sama xar kenn faalewu ma léegi nag yóbbu nañ sama gros bélier du ma tabaski jarul ngeen may xool yéen ñëpp laay waxal yàlla na seen xar yi dee. la di sunu ba jëm la xaali mon ami du jàmm des voleurs ont volé mon mouton sàcc nañ sama gros bélier xaali. sàcc nañu ko xaali agresseurs yi sacrifice nañu ma xaali je vais mourir bàyyi ma xaru. mon ami bul def loolu waay. non xaali c'est la seule solution laisse-moi mourir bàyyi ma naan acide wala ma naan eau de javel. waa mais père lu xew ana sa xar tabaski bi nga takkoon fii. mon fils Malick xam tëjal sa làmmiñ laajuma la noppil dox nga bañu sàcc sa xaru bàyyi maa xallaa danga mën a wër. père dañoo yóbbu xar bi pourtant bi may dem léegi wax naa la defal attention parce que sàcc yi dañoo bëri temps yi nga naan ma ay anciens combattants yu kenn xamul mais père yow da ngay déconné quoi. Malick yóbbu nañu xar bi ils ont pris mon gros bélier naruma tabaski duma am yàpp bu ma sàqami duma am ndawal gu ma sàqami. je vais mourir bàyyi ma xaru. kii lu muy def nii mbedd bi ngay def yaramu neen père père xaalis jàppal ñu dugal ko si biir waay. Malick bàyyi ma soo may laal ma lay mat. Ndumbe tey moom sama tabaski dafa neex sa lakk yàpp gi saf na trop ba ma juddoo ba léegi maa ngi soog a tabaski bu neexee nii ba ma jugee jàkka ba léegi maa ngi lekk yàpp. xam naa gars yi dinañu laajte fu ma jëlee yàpp bi te ñu sàcc sama xar c'est simple de Sénégal réewum teranga la dañoo sàcc sama xar waa koñ bi rende seen xar ku nekk jox ma pooj ins bi li ma yor ci ndawal mat na 5 xar les gars. jërëjëfe yàlla sunu borom maa ngi lay ñaan déwén yàlla nañu sàccat sama xar ndax ñu mayaat ma ay pooj. bonne fête de tabaski à tout le monde. waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime, I love you.